أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun di ñu bàyyi xel ñoo ngi amaat mbégte ci teew fii ñu baaxoo teew ngir laabirinte ak yéen tey ji nag teewin wi di xëy na teewin wi wuuteeg wi ñu baaxoo def ndax daanañ toog di waxtaan ak bokk yi ci di leen sensibiliser seen digg ak seen borom ak seen digg ak seen morom tey ji nag dañoo ñëw ngir toj fi leeral loo xam ne yaakaar naa ñi ëpp ci ñi ñuy seetaan gis nañ ko mbaa ñu dégg ko ay abiyaat yoo xam ne dañ koo defoon ngir soññ suñu bopp suñu digg ak suñu borom ak bàyyiloo xel doomu aadama yi ci seenu dund ñu jox li ëpp yàlla buñ ko mënta jox léppit waaye xam ngeen ne am na ay mulaaxazaat wala ay seetlu yoo xam ne def nañ ko ci dunduk àdduna gi waaye ci biir seetlu yooyu ñu seppeti ci bu ñu ñor boo xam ne gis nañ nit ñi di ci doxe noo xam ne dana baax lool nag ñu jox leen lettre boo xam ne ñoom ñépp a ko bokk ñu di ci jàngat muy dee xam ngeen ne bokk yi doomu aadama yi am na nu ñu jikkowoo muy ku faatu ñu def la bi yonent def la ko baax def la ki dàqoon a jaamu yàlla te xëy na sax loola du am te xam ngeen ne ki faatu li muy gën a soxla ci biir bàmmeel mooy ak ñaan isi du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u alxayya wa yujibul ujur ndax ñaan kat day jariñ ki faatu ba nekk ci biir bàmmeel dégg nga te day jariñ kiy dund ndax day dolli ay yool kon ki faatu ndax soxla na ñu naan ak a baaxoon bien que baax na ndax ki faatu yi malaayika yi danañ repéré wu ci ginnaawam di déglu liñ koy waxal donte na ñoom dañ koy def waaye sunu borom xam na ku ne la nga fi ba waaye nag dañ déglu ba xam ne lay seedeel waaye bu loolu lépp jàllee nag li ci ëpp solo mooy ñaan yi kon bu ñuy fàtte way faatu yi xam ngeen ne bi ma seetloo ba gis ne daal nit ñi léegi ak faatu xàmmeewuñ ko ngénte walla céet ma def ci fukki bayit ak ñeent te bi ma koy def sama bopp rekk laa doon dénk waaye daa mel ne àdduna bi walla Sénégal li ëpp ci ñoom ku ko ci gis da koy def mbirum boppam yittewoo ko ba mel ne moom dong lay waxal fukki bayit ak ñeent yooyu nag moom laa am yéene toj ko tey leeral ko ndax amaana am na ku ci jot mu neex lool ci moom waaye xamul dëgg-dëggi wax ji am na ku ci jotit mu neex lool ci moom waaye sunu borom dimbali na ko ba mu xam mboolem maanaay wax ji kon tey moo sabab sunu toog fii ngir leeral ko bokk yi way wi dama ko tënk ci fukki bayit ak ñeent jëmale ko ci ak faatu bu ko defee ma xamal leen ni bi ma ko defee ak léegi mat na juróom benn weer ci ndimbalul yàlla defuma ko it ngiruk siiw wala ngiruk tasaaroo waaye dama ko defoon ngir jàjji sama bopp waaye li ëpp ci waa duniya wala waa Sénégal jàjjoo ci kon ñu di ci santaat yàlla bu baax bayit yi mi ngi tàmbalee woon ci bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal
nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal loolu li ma ci jublu mooy gis naa ne li ëpp ci Sénégal bu nit faatoo dañuy ñëw di jooy ak a def yëf te jooy yi ginnaaw delloo si wut ki faatu amul lum ci mën a soppi kon nañ koy ñaanal te bañ ko di jooy ndax soxlawu ko ak ñaan la gën a soxla woo dama ko bëgg a tënk rek ngir mu gaaw waaye dimbali ñu koy déglu ma ne sama bakkaar yi moytu leen di ma jóoral ak a baax waa ju sell dem na te wóorul sama bakkaar yi moytu leen di ma jóoral ak a baax waa ju sell dem na te wóorul mooy li ma wax léegi nit ñi boo faatoo danañ la defub yonent danañ la waxal ay baax yoo xam ne sax defoo ko kon nag bu kenn ñëw di ma jóoral bu nee jóor mooy di indi di xëpp yoo xam ne nii dalay leer ne moom ma ko kon bu ma kenn jóoral ay aka baax ak waa ju sell dem naag nañ ma ñaanal moo ma gënal ñu di ma waxal yooyu rabbana mii ma xam te len du ko jaaxal du ko ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal rabbana mii ma xam te len du ko jaaxal du ko ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal rabbul izzati wal jabarut sunu borom mi nga xam ne dara ump ko mooy alimul xabiir du ko ñuy nax kon lépp lu waay di wax nay doon lu wér ndax kat boo ñëwee na dama baax wala dama mënoon a jaamu yàlla dama ragaloon yàlla te du dëgg yàllaa ngi xam ginnaaw nag moom mooy atte mbiri te du ku ñuy nax kon bu ma kenn indil lu ma moomu di ma ko waxal waaye ak ñaan laa gën a soxla moo tax ma ne li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul bu ma sellal wallaahi ñaana ma dàqal li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul bu ma sellal wallaahi ñaana ma dàqal nit ki bëraana ku naan daa baax daa mën a jaamu yàlla daa nangam fekk na mbirum biiram bu ko sun borom wuñ ñëwoon àdduna tukki kon dana baax nag ñu naan diw xëy na zahiriyan ginnaaw saahir la doomu aadama mën a xam ku baax la woon waaye nañ ëppal ñaan gi ndax daal ginnaaw sama mbir daal lëmu woon boo kenn doyloo ku baax la woon rek waaye nañ ma ñaanal dañuy wax ne nag nit cat dana ko topp ba ci biir bàmmeel niñ koy misaale mooy Modou Ablaye Mbàkke day faatu wala Baye Sëriñ Buso ñu ne ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm benn waaye dégg nga ne yàlla na ko yàlla yërëm mu ne waaw xanaa kii daa dof diw ak ni mu selle woon ni mu baaxe woon nga naan yàlla na ko yàlla yërëm fekk yow miy laaj kii daa dof yow yaa dof ndax Moustapha alayhi salaam kuy tedd mbaa ngay màgg mbaa ngay baax ba dajeek moom danga xam ne la nga ci yor bariwut te fuñ ko tudde ñaanal ko ndax foo ne yonente bi ne sallallahu alayhi wa sallam loolu ak ñaan la kon buñ ko jombale ku yàlla bind kon daal ku yàlla na la jéggal deesu la jombale ak ñaan moo tax ma ne ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal ginnaaw ki dem moom mënta gisaat kenn banaan ko baal ma ak jéggal ma kon nag jaadu nañuy dénkaane ca bu ñu faatoo képp kuñ tooñoon mu dégg ne faatu nañu jéggal li wajhil baari li wajhillaahi taala al karim ndax it nag xëy na boo ko jéggalee bu yawmal xiyaama sunu borom jéggal la kon dénkaane la ci képp kuy dund ña nga xam ne mën na leen a baalu mu baal leen ña nga xam ne xëy na mënu leen a gisit mu dénkaane ba ku dégg ne dem na mu ñaanal ko la ma xiiroon ci tooñ la lépp di nekkul lu ma neexoon raji mi rekk ma xirtal la ma xiiroon ci tooñ la lépp di nekkul
lu ma neexoon rajiimi rekk ma xirtal. xam nga saytaane it ciy pexeem it léeg-léegi mu puus nit ba mu def lu mu bëggut a def waaye saa su ne del bëreeg saytaane fexe ba am xol bu woyof bu laab boo xam ne koo mën a tooñ it danga am honnêteté dem ne ko baal ma. waaye doomu aadama du rëy kon koo tooñ ci bi ngay dund jéggalu ko bu fekkente ne mënoo koo gisit moom nga bataaxal bàyyee ko. ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal di lu baax tudd tur wi tifli ma am dal. ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal di lu baax tudd tur wi tifli ma am dal. kon képp koo xam ne dégg na ne dem naa na nga ñaan ci mbaaxu yàlla ak tedd nga am donte ne benn lixlaas la wala ñaar ba num toll nga ñaanal ma ko bu ko defee loolu moo ma gënal di ma waxal yoo xam ne wallahu taala alam. bañ a sàlloo di dëgg mu mel ne ku jeexal sunu buur bii nu moom ku neex ko de lay jël. bañ a sàlloo di dëgg mu mel ne ku jeexal sunu buur bii nu moom ku neex ko de lay jël. xam nga nit ñi dañoo baaxoo bu nit demee ñuy dëgg mu di jooy di yërëmtalu lu na ñu di ko def te dañoo xamul ni loolu delloo siwut ki faatu. kon lépp lu waaye man di def nay doon ak ñaan di ñaan yàlla jéggal ma ndax rabbul izzati wal jabarut moo ñu indi woon sunu borom moo ñu indi woon ci àdduna moo nu fiy jële ginnaaw ba mu ñuy indi dañ doon ree bu ñu fi jëlee waruñoo jooy ndax kon day mel ne dañoo amul sañ-sañ ci dogalam bi te nag ki nga xam ne day def te doo ko yëg bu defaatee te doo ko yëg moom na nga fexe ba na nga njëkkee war a gisee def ba da nga ni comporté woo. moo tax ma ne ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël fani fan def ci man ni àddina jeexul. ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël fani fan def ci man ni àddina jeexul. nit day faatu ñu bëgg koo def programme bis bu set ñu xëy si samedi ñu xëy si dimanche ñu xëy si da ngay gis ñoo xam ne sarax sa day jàll du tee bis bu yàlla sàkk ñuy xëy si mel na koo xam ne dañoo am programme. kon ki faatu bu xasee am une semaine wax dëgg yàlla na kenn ku ne delluwaat ca liggéey ba. waaw kon ginnaaw ku ne jaar na fi jàll te àdduna yemut foofa sama jaar gii ma jaar jàll bu mu tax ñu yaakaar ne fi la àdduna yem. c'est pas la fin du monde. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. mooy buñ def fu ñu toll di mel ne kuy yërëmtalu dégg nga mbaa nuy xalaat ba nga xam ne sax kuñ gis yërëmtalu woo mbaa xalaatoo ñu def lam noonu déedéet. ginnaaw yàlla bind dee bind dund ndax xalaxal mawta wal xayaat daa mel ne faatu la njëkk a tudd doo ko tudd dee wala faatu la njëkk a tudd doo ko tudd dund. kon day mel ne buñ ci sukkandikoo dañ yaakaar ne faatu la njëkk a bind. kon nit ki da wërta dem rek kenn ku ne yaakaar ne daa war a dëgg mu jeexal àddunaam féetale ko ci ay xalaat. bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. waaw xam nga nit faatu it ñu bëgg ko def programme bés bu set ñu xëy si di def ay mbooloo di waxtaan ba fàtte ne nit a fi jóge. kon na kenn ku ci ne delluwaat ci liggéey ñi nga xam ne nag liggéey yu moom daanaka dañuy wër rek mën nañoo xëy ju maslaasi waaye koo ci mën a yemale foofa it moo gën ndax ki faatule ki ñàkk fii mi ngi gis nit ñi xelam day dem ci kem ñàkk. waaye bu gisee ne nag kenn ku ne delluwaat na ci yitteem ànd ko gëm yàlla
xam ne nag ndeke caaxaan jeex na dëgg des dem na na jàpp ci yàlla nag xam ne yàlla indi woon moo jël si kon mu desewoo ay ñaan di ñaanal aji dem ji ndax loolu rek la soxla nanu dooraat liggéey yi tey bañ a yàggal ne ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal nanu dooraat liggéey ya tey bañ a yàggal te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal ki faatu moom ak ñaan dong la soxla woo waxoon naa ko léegi isid du'a yanfa'u maytan fil xubur te sëñ Tuubaa nee na wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu nee na ki faatu ba nekk ci biir bàmmeel lim gën a bëgg mooy dil siwaat àdduna walaw suwaya donte ne as caala mu jaamu ko fi yàlla kon ginnaaw loolu moo gën a doon xemem teefam te mënta ne lañ ko mën a wottee mooy ak ñaan kon bu kenn xeeb ak ñaan ci way dawlu bu kenn ëppal mbaa mu gën a réyal lu dul ak ñaan ci ki faatu ndax loolu képp la soxlawul leneen amul yenn xéewal yoo mën a tibb jox ko mbaa nga tànk jox ko lu dul ak ñaan ci way faatu bi ndax fam nekk yàllaa fay dogal te moo fa ne te it ku fa xës tab bi lam soxla ngay soxla muy ak ñaan waaye doo soxla woon di ko defal dara di dellu si àdduna di dellu si waat àdduna kon nañ fonk ñaanal way dawlu te bañ koo def rek programme boo xam ne day dem ñu des fi mel ne ku nekk ci ciit ginnaaw yooyu yëpp am na moo tax mu ne jërë ngeen jëf xam naa ne faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yitteeg yeneen yi mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ne faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yitteeg yeneen yi mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ne faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yitteeg yeneen ya mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal mu ne nag jërë ngeen jëf xam naa ne ginnaaw faatu gi moom faw ngeen jël ay vidéo nataal yi di commentaire ndeysaan ku baax la woon ku jullite la woon ku amoon lislaam la ndeysaan xool ko ni mu nàngame woon waaye ànd ak loolu lépp nag bu leen fàtte di ma ñaanal ndax ni nga xamee ne tudd yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam te julliwoo ci ak soxor féetewu ko kaw kon nañ bàyyi xel ne keneen kuñ mën a tudd te fekk na wuy ji na nan ko ñaanal ndax ak ñaan rek la soxla woo kon mbokk yi loolu laa ne woon tey jii naa ñëw leeral ko ndax wax la joo xam ne daal bi ma koy def dama ko def ngir sama bopp rek ak ay seetlu waaye nag mu mel ne sénégalais yi ñu ci ëpp dañ ko def seen mbirum bopp ku ko dégg mu daw yaram ci yow lool nga wax dëgg yàlla bég ci ba li ma ci jot ci ay appel ak ay message yoo xam ne fu ne lay jógee kenn xamul nu mu toll waaye ma di ci sant yàlla sunu borom moom mi nga xam ne mooy xorom mbir mooy suukar mbir mooy xañ xorom mbir xañ suukar mbir alhamdulillah ba nga xamee ne xorom na ko suukar ko bam saf mboolem ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ay nit yàlla lañ amee naa ci xarit yoo xam ne ci murit ak tiijaan ak xaadir ak layen ak fu ne te dara képp ku ma ci jàpp rek damay gëm ne yàlla rek a tax ndax wax ji daa génnut yàlla génnut lenn yàlla kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax tey amaan mbégte wax dëgg yàlla bu yàgg ba tey maa ngi ne woon
dinaa ko ñëw leeral ko toj ko ngir benn benn yi nga xam ne seenum xel mën naa mel ne saam xel ñu jariñu ci xëy na it dese naa leer waaye képp koo ci xam ne it am na leneen loo ci bëgg a leer lu mbaa mu ump la ci boo wootee ci numéro sama rek danga ma jot ma leeral la ci muy 77 677 16 95 77 677 16 95 Abdul Xaadir Bousso Touba Guédé Bousso. yàlla na yàlla def jàmm ci réewum Sénégal te feebar bi nga xam ne moo xew ci jamono ji ñëpp di ko waxtaane ci àdduna bi yàlla na ko yàlla jële ci mboolem àdduna rawatina ci réew yi jullit ñi. yàlla na yàlla jàmmal jullit ñi te boole seeni xol. balaa nag ci jamono ju ne mën naa wàcc waaye nañ gëm ne yàlla lu yellut du ko def lu mu def rek mooy la war a am. ñu jortu na it ab balaa la mën naa am ñu ngi koy jorte nit jorte ko ku ne yooyu yépp sax mën naa am waaye sunu borom it buy wàccee mbir mën na koo wutal sabab donte ne daa jóge ci tubaab it dañ koy jàppe balaa donte ne daa jóge ci doomu adama dañ koy jàppe balaa waaye yàlla na ci yàlla gën a musal jële ko ci mboolem suufu Sénégal te saxal jàmm ci réew mi. mbokk yi jërë ngeen jëf. seen mbokk la Abdul Xaadir Bousso alhamdulillahi rabbil alamin.